salaamaaleykum mbokki Boss Media ziar nañ leen nuyuwaat leen bu baax a baax tey nag ñu ñëw ci jàmbaar joo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci biim réew di Sénégal muy borom tawféex borom tawféex nag buñ ko tuddee rek ñëpp seen xel dañuy daal di daw dem ci leerlam dem ci dara muy lan ki nga xam ne fu mu waxee lekk ci oscar yu leer yi fu mu waxee ci naar bi lekk ñëpp daal di ko jox nopp te xam ne kii a war a wax musta wax loo xam ne danañ ko nattaabale naan am naam amut lépp lu mu wax rek dañu ñaan cee jàkk teg ci suñu bët moo tax tey moom lañ seet si kon auditeur ak auditrice wala téléspectateur yu Boss Media tey daal waa ji lañ leen andil su ngeen ko xoolee seen xel dana jëli dara ndax borom mbir wala olof daf naan lekketu kase naxul bëy ba tax na boo ne ko jàkk xam ne lekket gii daraa ngi ci lekket goog nag daraa ngi ci kon ci la ñuy dardaree ba fekk ko fa mu toog daal di ko nuyu ziar ko borom tawféex ziar naa la aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin yaaram maa ngi lay ziar di la bége lu baree bari di ñaanit ci doole sëñ Tuubaa li ngeen bëgg lépp yàlla defal leen ko di nuyu tamit waa Boss Media bu baax a baax a baax di tuubit ci yéex gi nga xam ne yéex nañoo gisee wala yéex a déggante gi amaana dañu nekkoon ci ay mbir nekkoon ci ay xat-xat jàppoon lool ndax li may faral di wax boo nekkee ci yittee jaam ñi doo mën bés bu ne ngay génn waaye nag comme jaayante ngeen ba ñu gisee ci kàttanu yàlla noo ngi leen di teewlu di xaarit seeni kàddu fas yéene cee tontu maa ngi ziyaare Sénégal biir réew ak biti réew di ñaan yàlla def fi jàmm at mu bees mii ñuy duggit ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin yaaram maa ngi ziyaar àdduna yëpp baax na jërëjëf maa ngi ziar àddina yëpp ngeen gis ko nii muy borom tawféex tey nag ma indi woon ñeenti ponk teg ko ci ñeenti bant mbaa ñeenti point pour bëgg cee waxtaan ak borom tawféex ci lan la ñuy waxtaan ci xew-xewu jamono ci lan la ñuy waxtaan ci tayu Sénégal ak ëllëgu Sénégal ci lan la ñuy waxtaan ci ndax fi ndaw ñi jëm foofu la ndax ndaw ñi bët bi ñu xool loolu la ndax borom tawféex mi jotut ñi waxtaan ci ak moom mu mën a wax ndaw ñi fi ngeen di teg seen tànk ndax amaana bashiram wala gis-gisam yegg na fu suñuy gis-gis yeggul te yonent bi waxoon na ne dee leen di dëppoog borom xam-xam yi dee leen di déggoog ñoom ndax amaana ñoom yegg nañ fu ngeen yeggul saa bu ngeen demee ba seen xel lënt rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen laaj ñi nga xam ne ñoo xam na ngeen laaj borom xam-xam yi moo tax ñun duñu sonal suñu bopp tey nag ñi ñëwoon tënk ñeenti point pour waxtaan ci ak borom tawféex premier point bi fi ñu commencé muy dañuy dégg fu ñu ne borom tawféex rek daal di ci teg borom score yu leer yi borom tawféex fu ñu ko tuddee rek daal di ci teg ki nga xam ne musta wax ci mag si luy jiixi jaaxa wala lu ñu naan moom la am du moom ñi bëgg la laaj ci kàttan wala ñi bëgg la laaj ci diir bu gàtt na la score yu leer yooyu naka la ak lan la ñuy waxee borom tawféex di ci teg lii di mag si te ñu ci bëri ne mag si du lu jaadu wala xale yu bëri ñi nga xam ne ñu ngi jël seen xaalis xale yoo xam ne man xam naa ci koo xam ne lekk na jël na ci naar bi nii dugal ci loo xam ne tey ji sampoon na kër te ba léegi lekkut ci benn dërëm dégg nga tey ji kooku noonu soo doon dégganteeg yow moom borom tawféex nga doon dégganteeg moom naka ngay dundee ak moom ndax naar bi da nga ko gëmloo na ko da ciy lekk te xam nañ ne ñin nga ñàkk wax mooy suñ problème waaye xam nañ ne boo waxee day am ndax dund nañ ko ak yow kon borom tawféex xale yi nga xam ne instant bi ndaw yi Sénégal jàngatuñ ñu ngi topp naar bi wala Sénégal ñu ci bëri dañoo some ba topp naar bi ndax yow some nañ ba topp naar bi ndax yow borom tawféex mën nga leen a gëmloo ne comme que ñu ngi ci naar bi ba léegi some guñ ndax mën nga leen a jox trace bu leer nañ ci naar bi yaaram bu dee wàllum naar bi ngay wax mooy mbiru score exact yi li ma ciy faral di wax ay jamono nag aw ma ci woon ndigal ngir génn di ci wax waaye man yaaram damaa nekk koo xam ne bu ma génnee rek farataa may génne te it du ma wax dara ci sama bànneexu bakkan lépp lu may wax day nekk loo xam ne lu wér la nee naa la nag ki donnu xam-xam ak kii raasaatu xam-xam du nu benn man damaa judd ci xam-xam donnu xam-xam sama waajur wu góor ca Saalum ñi ko xam bari na mu nekkoon nit koo xam ne kilifa la lool waaye di jàmbaar li may faral di wax mooy mbirum naar bi damay dégg ñu ne day yàq gone yi waaye day lekk alalu gone yi loolu nag damaa bëgg ñoom ñépp seen xel dal te ñu xam ne jeex na waaw man borom tawféex yaa wax lii yaram barki Cheikh Ahmad Bamba du ma waxantu ndax yàlla daa def ci man loo xam ne dafa am yoo xam ne sax du ma ko bëgg di fowee di ko wax ndax li yàlla def ci yow mbindeef mënu ci dara yàlla mooy maye te moo xool li ko neex mu may ma ko ndax ndeysaan fan yi am na ku ma ci woone ma dañu ko joxoon 1 million xaalisu sànce mu def ko ca naar ba
ma ne ko nag man mayewuma ay score exact samay mbir day leer mayewuma saraxewuma dama lay seetal ba mu leer ne la temps laa la koy joxe aw ma ndigalul nag man di ko joué bu ma ci amoon ndigal man bu ma ci joué benn yoon doon milliardaire waaye nag sëñ Tuubaa teral na ma man sama lépp sëñ Bamba la waaye gone yii ne ci naar bi dama ne képp ku ci bëgg lu wér te leer nañ na ma woo boo ma woowee ci kattanu yàlla ak mbaaxam danaa la jox loo xam ne bu dee da ngaa nekkoon ci jafe-jafe darajay Cheikh Ahmadou Bamba li nga bëgg di nga ko am man du ma waxantu wax dëgg fa yàlla ndax lu yàlla def ci man la te it nitu daara laa man 2012 laa tari alxuraan waxuma la wàcc damay dégg ñu naan wàcc naa déet man wàccu ma damaa tari man ginnaaw mbuur laa doon jànge alxuraan ki ma jàngal nag ca waa kër Baay Ñas yi la bokk taalibeeb sëñ Tubaa laa nag moo tax ma mëne fépp mën lépp lu yàlla def ci man la yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci nit mënu ci dara suñ borom moo ne fa'aalun limaa yurid kon loolu jeexal na wax léegi nag képp koo xam ne nii naar bi dalaa sonaloon wala mu yóbbu woon sa alal wala nga nekkoon ci jafe-jafe moo xam xaalisu ordonnance ak lu mu mën a doon dama ne woo ma addiyee jama la ciy laaj nag da nga koy joxe waaye boo ko joxee ba noppi la ma la cay jox man boo ko defee nga xam ne joxoo ma woon dara ndax man damay génn ay sarax ci mbir yooyu ndax mbir boo ko bëggee jàpp naar bi toogul rek faslantee loxoom day jug ci ay mbiram comme ni gaañi di jugee léegi nag boo bëggee li nga bëgg nga am ko foofu nu def ay sarax waaye yaaram daal képp koo xam ne lu leer nga bëgg na ma woo. ah kon ñoo ko déggandoo ñun ndawi Sénégal képp ku bëgg lu leer ci naar bii ba nga xam ne dootu yóbbu sa xaalis wala dootu yóbbu sa dépense kër fexe la dégganteeg borom tawféex daal di la wan nan laaj naka la ba nga xam fan ngay teg sa baaraam ba naar bi dootu la nax ba tey tamit dañu continuer lekk ci point yi nga xam ne andil nañ ko tey borom tawféex dañuy jàll borom tawféex ci li nga xam ne moo xew ci jamono bi buñ ne li xew ci jamono bi borom tawféex mi soxorante lu xew ci jamono bi mi bañante li xew ci jamono bi muy lii la yàlla jox déedéet yéenewuma la ko ba nga xam ne nit ñaa ngi dëddale doom ak yaay di dëddale baay ak doom di dëddale yoo xam ne maanaam yéem na askan bi yëpp nit di feebar boo xam ne day métti lool te ay nit a ko teg nekk di dund feebar boo xam ne dañ naan laa sax sëriñ ba ko liggéeyoon dee na ci ësal ndax tey ji borom tawféex feebar bi nga xam ne dem nañ ba ko liggéeyoon dee te xamatuñ fan lañ denc liggéey boobu noonu loolu bu ñu ñëwee ci yow borom tawféex ak dëddale bi ñu def ci diggante borom kër ak soxnaam dëddale bi ñu def ci diggante doom ak baayam bi ñu def ci diggante yaay ak doomam borom tawféex lan nga ñuy wax ci xam-xamu dëddale. waa yaram mbir moomu nga wax daa bari ci réew mi diw am na dara doom ja du jug waaye yaay ja mooy jug doomu diw du raw sama doom mbirum dëddale nag dama ne la man nit ñëw na toog ne ma damaa bëgg sama wujju nga dëddale kook diw ma ne ko du ma ko def fay ma temps du ma ko def du ma liggéey loolu man jaamuwuma xaalis ñii jaamu xaalis ñooy def lu bon man du ma def lu bon lépp lu may def it bu ci ndimbalu doomu aadama amut du ma ko def ndax dégg nga ma lépp loo xam ne nag feebar la laa la wax bu dul feebar boo judduwaale wala feebaru dee yaaram boo ñëwee dama koy faj bu dee tojub liggéey ci benn fan lay toj liggéey man fu liggéey ba mën a doon man ci benn fan laay toj liggéey bu dee wàllum seet la bu ma la seetalee bu dee dañ laa liggéey mën la seet ba liggéey baa nga ca nangam ma nga nangam ma koy toj. borom tawféex koortoog lu mu mën a doon man bu ma la defaree li ma lay defal ku la koortu faatu ku la liggéey fanaan ci bàmmel koo mën a doon ak ku la mën a jur ak fu mu mën a bokk. dafa mel ni yow waxu borom tawféex dafa mel ni waxu tul ngay wax de parce que loolu léegi mooy tul. dama ne la man dama lay garanti gi mooy lu jugewut ci yàlla du man ci yow dara jéem torox liggéey faatu damm say tànk torox ba faw barke borom Tuubaa man lu yàlla def ci man la nit munu ci dara moo tax ndeysaan damay toog am ku ma woone ma damaa dugg ci TikTok bi gis sa vidéo jël numéro diw woo ko gone yooyu nag maa ngi leen di bàyyiloo xel ne leen ñoom ñii jël samay vidéo di ko def ci yeneen compte di lekk xaalisu jàmbur yi ñoom laa wax nan ko bàyyi maa ngi jot ay information man képp ku ma bëgg a jot sama numéro bi ma ñëpp di jotee dinaa ko joxe balaa émission bee jeex ku ma jot ci kàttanu yàlla du ma lekk sa dërëm te joxuma la lu baax man sëñ Tuubaa teral na ma ba noppi waaye dama ne la ku bañ ñu liggéey la man ku bañ ñu liggéey la yaaram nag ma woo barki Cheikh Ahmadou Bamba li ma lay jox ku la liggéey faatu ku la jéem a dëddale torox ku mën a doon nag ndax yeneen bi dee na lu waay yéene am nga yool ba innamal a'malu binniyaati boo yéenee ci diw lu bon
loola ngay am boo yéene nit ki lu baax loola ngay am te nañuy fàttaliku bis penc ndax kullu nafsin zaa'iqatil mawti àdduna nag yàllaa ko moom nañ bàyyi soxorante bi nañ yéenente jàmm nan fonk wante lu nit ki am nanga ko bàyyi ndax Cheikh Fall da daan wax ne maam Cheikh Fall da daan wax ne boo bëggee nekk ak nit ñi doom da ngay bàyyi seenub der bàyyi leen ak sab der loo am bokk kook ñoom lu ñu am nga bàyyi kook ñoom kon nañuy doxee noonu man nag ku dul sëñ Tuubaa gawuma la koo mën a doon nag ku la mën a jur nag képp kuy wàlliyu nag nangul naa la sag mbaax waaye sëñ Tuubaa laa jaayanteel nan bàyyi yàqante bi nan bàyyi jaxe si diine ji dama ciy dégg ay wax yoo xam ne damay toog sama yaram day tàng nañ bàyyi yooyu te nag buñ ma yëngal bu nu ma yëngal ah borom tawfeex nee na buñ ko yëngal kon mi ngi mel ni Sénégal sim tuut lekk danañ xam fan lay wànnentu di mujjee ki gëtam ndax borom tawfeex mi nga xam ne moo noppi woon ba ñëpp naan li tax mu xam lim xam noppi borom tawfeex nee na buñ ko yëngal. sànq dafa am lu ma la fàttee laaj muy maanaam wàllum takk soxna ay mbokki soxna si mujj la takk xala wala moom soxna si boppam nga tàggu ko na ko maa ngi takki ñaareel mu takk la xala bu bon xala boo xam ne mën naa am ci suufu ndaa lañ koy def wala mën naa am ci frigo lañ ko def wala mën naa am dañ koy def ci tefesu géej waaye xala la daal xala la te xamoo fu ñu ko def mënoo jàmmaarloog nit ba mu daal di ñépp lekk ci sa xaalis ku dul nit lekk maanaam nit ak lépp lu yàlla bind lekk muy woote ne sëriñ la te du sëriñ wala sax damay wax ne ñi nga xam ne dañ leen di tuddee sëriñ te du sëriñ lekk ci sa xaalis ñooñu buñ ñëwee ci borom tawfeex mi nga xam ne mooy borom mbir mi lan nga leen di wax ci xala. yaaram laajaat nga ponk bu am solo ndeysaan muy wàllum ñi nga xam ne dañu leen di takk xala am na ñoo xam ne it dañuy néew kàttan am na koo xam ne dañ koy takk xala waaye daa am koo xam ne day néew kàttan waaye yaram man képp koo xam ne yàlla dogal na xam nga lu tax samay mbir doy waar man sama lépp ci alxuraan laa ko teg man moo tax samay mbir moom day doy waar bu ma ne la nii la rek noonu lay doon ndax lépp ci alxuraan laa ko teg képp koo xam ne yaaram bëgg ngaa takk soxna ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel am koy tiit ci sa soxna ne boo ko defee mu lor la ma ne woo ma barki borom Tuubaa woo ma boo ma woowee ci kàttanu yàlla ma def la may def man li ma lay defal lenn moo tax mu doy waar mooy man li may def ci yow bu ma ko defee ci yow ba pare garantie lay doon plein kenn du la yàq ci bépp côté nag kattan moom da nga koy am waaw kattan da nga koy am man maa ngi joxe mbiri kattan yoo xam ne man ci alxuraan secret alxuraan ci lay liggéey kattan joxewu ma sunguf joxewu ma reen li may def ci alxuraan lay doon bu ma la ko bindalee jox la ko ma ne diirub 15 jours fukki fan ak juróom nga koy naan laa la wax waaw néew kattan dootoo ko def bu dee da ngaa néewoon kattan nag ba nga xam ne da ngaa dem ba jàpp ne dañ laa liggéey ma ne ñëwal ma dindi ko bu dul loo judduwaale waaw yaaram feebar bu dul feebaru dee ragaluma koo faj man ngay waxal de. waaw borom tawfeex mu mel ni da nga gëm sa bopp wala da nga mën li ngay def ba tey tamit dañuy jàll ci borom tawfeex am na ku may envoyé message ci suuf naan ma américain fexe maa laajal borom tawfeex ma ne ko lan laa koy laaj mu ne ma fexe ma koo laajal na ko parce que moom nee na kii may envoyé message nee na way juróom bu góor dafa jéggi liggéeyu jàmbur liggéey boo xam ne ba léegi fu mu dem mënuñ koo faj te liggéeyu jàmbur la léegi liggéey boo xam ne du liggéeyam tànk bi mi ngi métti lool ba bi mu demee hôpital dañ ko wax ne ko dañ koy dagg mi sétéo léegi borom tawfeex kooku ndax da nga koy wax mu ñëw ci yow wala day continuer dem hôpital. yaaram boo jógee liggéey koo mën a doon bu la neexee bul ñëw toogal fa nga toog tur laa soxla sant sa turu way jur wu jigéen ñaataat nga am ma def li may def day dañ liggéey bu mu mën a doon laa la wax. barke borom Touba ndax dama ne lu alxuraan munut amut ndax waxi yàlla yàlla nag mooy azizul mooy jabbaar te lépp lum namm ci jàmm bi dem te nag am na ay ndaw yoo xam ne yàlla def na ci ñoom lim def ba pare gis nga mbir mi li may faral di wax du rëy dara du ñëw xëbër yi taxaw du loolu yàlla day am ñoo xam ne day jël li muy jël def ko ci ñoom yaa ngi dégg nit nag bu lay wax ndax mag ñi dañ daan wax ne nit bu la waxee mbir te gisagoo ko nee na jàppal lam la wax ba ngay gis leneen waaye dama ne la wàllum liggéey ñu liggéey la wala nga dëgg liggéey boo yàkkamtee nag ñëwal bu la neexee nga ñëw waaw boo ñëwee ci kattanu yàlla traitement bi juróom-ñaari fan lay doon mu dañ liggéey bu mu mën a doon 7 jours waaw juróom-ñaari fan bu tànk ba neewee ba doo dox boo ñëwee premier jour bu ma defee li may def ci kattanu yàlla di nga dox dem waaye liggéey bi moom 7 jours mu dañ moom waaw loolu man maa la ko wax. borom tawfeex
fi ñu daane léegi rek maanaam tey jii nii bul jàpp ne bul fàtte ne ñu ngi ci 2022 bientôt wala tomorrow dañoo war a dem 2023 tey jii borom tawfeex lan mooy sa gis-gis ci Sénégal bu 2022 ak lan mooy sa gis-gis ci Sénégal bu 2023 ndax ñun xam nañ te am na njaqin bu wér ne sa bët yegg na fu suñuy bët yeggut ndax gis nga lu amagul gis nga lu xewagul lan nga ñuy araftoo ñun jeunesse bu Sénégal ci 2023 bi ñu jëm lan nga ñuy wax tamit ñun mag ñu Sénégal maire yi Sénégal paa yi Sénégal lan nga ñuy wax ci ñi gën koo bàyyi suñu xel ci 2023 bi ñu jëm ak 2022 bii nii lépp ci diggante ñi nga xam ne ñoo di mouvement bi nga xam ne ñoo di kujjee gi ak ñi nga xam ne ñoo di mouvement pouvoir bi tey jii nii cool yi bëri na lool cool yi bëri lool borom tawfeex lan nga ñu ci mën a wax ñun sénégalais yi. ma ne 2023 bi ñuy dugg taxawaayum njàqare day feeñ bindal denc man li ma lay wax damay bëgg ngay bind di denc taxawaayum njàqare ma ne day feeñ ci 2023 bi ma ne gone yu ndaw yeeg gone yu jigéen ñii di génn laa la wax 2023 buñ ko duggee nan moytu génn guddi gi ñii ñuy woowe ay puune ma ne ñi ñuy woowe ay puune ma ne génn guddi gi nan ko moytu ma ne ci 2023 bii waaw man maa ko wax bind leen denc ma ne 2023 dina tar dina met dina tàng nan def sarax bi dimbale ñu ci sarax bi képp koo xam ne nii bëgg ngaa mucc ci 2023 bi li may joxe man mettiwul man duma la saraxeloo ay nag ak ay xar ak ay bëy déedéet sarax bi mettiwul 2023 juróom-ñaari mbuusi ndox juróom-ñaari mbuusi galaas ñaari potu pepp nag mooy dugub ñaari potu ceeb ñaari potu suukar nan ko génne képp ku ko def kër gu ne na ko def rek waaw waaye nag deewuk ndaw taxaw na ci de waaw jeunesse buy dee rek waaw yàlla nañ ci yàlla musal na ñaan yàlla musal ñu ci waaye dina am deret dina tuuru yëngu-yëngu politique yi nga xam ne dafa war a am yëngu-yëngu yi maa ngi wax ndaw ñi ak ñi nga xam ne dañuy ñoom la ñuy woowee ne ñoo yor sécurité bi ñoom it nañu bàyyi xel seen bopp ku ci mën a wut tul na nga wut tul ku ci mën a wut cangat na nga wut cangat ku ci mën a wut saafara gu baax na nga ko def ku ci mën a wut ndomba gu baax na nga ko def ku ci mën a moytu sax fetal sax boo moytu fetal sax dina rëcc dal nit waaw nañ moytu dee gaa ngi ñëw te nag jamono daa nar a tar ci 2023 bi waaw ñi ànd ak nag ki nga xam ne ñu ngi newoon ci ay mbiram jamono jële du ma tudd tur junj doy na borom xel nañ ko gën a taxaw nañ ko gën a bàyyi xel na jóg mu def ay ñaan ci boppam maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa yal na ko yàlla sàmm ragal féete day xañe wërsëg waaw yal na ko yàlla sàmm aar ko barke borom Tuubaa waaye li ma la wax ci 2023 bi yaaram 2023 dina tàng dina tar dina yëngu ci kaw nag ñu def sarax bi waaw sarax bi nan ko def sarax bi nan ko def waaw loolu moom man maa la ko wax waaw accident yi sax day bari waaw 2023 mënul yomb accident yi dina bari accident yi day bari yàlla nañ ci yàlla musal mais day bari accident yi dina bari lool waaw te deret dina tuuru kon nanu jóg ñu def ay ñaan nañu def ay sarax nañu wékk suñu lépp ci alxuraan nag ndax yenent bi nee na ñaan mooy ngàndaayul jullit ñaan araamul kon na ni ñaan lu yaa ngi dégg te nag kuy daw xarxa fuufa ne la fuuf te it ku bëgg a mucc foo ngay nangu nu lay nax xam nga lu tax da ngay dégg ñu naan ah sëriñ bi su ma demee damay nax day lekk sama xaalis ma ne ku bëgg a mucc balaa ngaa daje ka man dara faaw nu nax la man am na ñoo xam ne balaa ñu jot ci man bay am liñ bëgg foo ñu dajeek ay nit ñu nax la di jël samay vidéo di ko def feneen ba nax leen ci waaye bu ñu jotee ci sama jëmm la leen naqari woon lépp da leen di neex am déet kon nan bàyyi xel loolu maa ngi ñaan kilifa yëpp nañ jóg def ay ñaan ci réew mi waaye yal na yàlla def jàmm ci biir réew ak biti réew barkeb borom Touba bismillah
kon ni ngeen ko déggee noonu ba tey ci borom tawfeex lim ñi fàttali muy li nga xam ne moom la yonent bi daan wax naan addu'aa silaahul mu'min kon dégg nañ borom tawfeex daal ñu ko fàttali kon mbokki Sénégal daal leen di dem ci borom tawfeex mi mu defal leen ay ñaan daal di taxaw ci seen i jëmm ndax ni mu ko waxee ku gëmul xarfa xuufa tamit xarfa xuufa na la fuuf te ku gëmul sangu mbaa takk ñi sangu takk ba dem ca làmbu je bëree ba daanu ci sa kaw te tànk bu damm mbaa loxo bu damm mën na la caa jëlee ba tey dañu continuer ci borom tawfeex ndax ñi pare pour laaj Sénégal bëri na torop ci 2024 bi ñu jëm dégg nga après 2023 2024 ci lañ jëm te 2024 bi ñu jëm ñi pare pour laaj Sénégal bëri na trop ñooñu taxaw pour xëccoo suñu réew mi ndax borom tawfeex yow mën nga ñoo jox ñun jeunesse bi nga ki nga xam ne suñ demee ci moom am lu ñu neex wala yow borom tawfeex mën nga ñoo tànnal ki gën ci ñun teg ko suñ bopp réew mi borom tawfeex. yaaram wax naa la ci samay biir wax ne la ragal fete day xañi wërsëg te nag ku la dig añ bu la joxee ndekki nga war koo gëm. man lépp li fi nekk ci politique Sénégal rond yépp laa la wax bu doon àdduna la ñuy xool ku ñuy jox réew mi Ousmane Sonko laa koy jox Pastef laa gëm man xam nga lu tax man lam teg ca taabul jaama doy man du ma njuñ njaañ du ma njublang du ma jubati du ma parloo waaye ki ma gëm mooy Seydina Ousmane moom laa gëm te moom laay ñaanal defuma ko ngir maara yi génn naan Seydina Ousmane ñu leen di déedéet man Ousmane ba ma koy ñaanal xaw ma ko maa ngi doog a wax ci émission ci Ousmane Sonko te yàgg naa ciy mbir xam nga li ma la wax bu nu bëggee réew mi jag laa wax bu nu bëggee réew mi jag ma ne nan jàppale Ousmane Sonko jox ko réew mi bu nu bëggee réew mi jag te nag ma waxaat beneen wax képp kuy jéem ay pexeem ngir faat ko wala nga lor ko ak koo mën a doon ak ku la mën a jur wala nga bëgg koo toroxal ma ne di nga sonn ci àdduna ma ne koo mën a doon laa wax waaw koo mën a doon bàyyiwuma kenn nag ñepp koo mën a doon ma ne di jëm ci Ousmane Sonko ngir lor ko ma ne di nga am problème te problème yaa ngi ci kanam te it mbir yi dina gën a leer ci kanam waaw bàyyil xel li ma lay wax bindal denc ma ne yeneen rumeur a ngi ñëw yuy jugee ci Ousmane Sonko yoo xam ne nii ay mbiram dina gën a leer deram dina gën a set waaw waaye nag na jug ci boppam mu gën a def ay ñaan na farlu ci boppam waaw Ousmane bu mu oyof lu rek toog déedéet na jug ñaan lu te lu mu xam na ko def man maay wax ak yéen te li ma lay wax man du ma waxantu du ma topp sama bakkan bi rek lu ma neex wax déedéet man lu may wax dama koy gis waaw baaxoo ma sax di génn di wax ci yi ndax aw ma jot damay liggéey waaye damaa xamul yéen nu ma leen di def Ousmane Sonko nan ko ñaanal yàlla jox ko réew mi 2024 man Ousmane Sonko bu bëggee sax ma campagnal ko man waaw man Ousmane Sonko bu bëggee ma campagnal ko di ma ne bu Ousmane Sonko bëggee ma campagnal ko laa la wax waaw dëkkuma dëkk bu ndaw maa nga dëkk bu naan nguy murit ngandum dofu dëkk la nag du dëkk bu ndaw waaw yaa ngi dégg te bëgg naa ñépp jàppale ko te man xam naa ne bu ma demee taxaw ci sama dëkk bu ma bëggee ñu voteel ko nu voteel ko man ndax jox nañ la bopp waaw ma ne xam naa loolu waaw ndax nit bu la nekkalee ci kër gi sëñ bi nekkal ko ci naaj wi man sama dëkk jariñu ma am na lu ma fay jariñ nekkuma fa rek su du noonu du ma ci dox nan ñaanal Ousmane yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla suturaal ko barki borom Tuubaa ki fi nekkit ah bëgg dara bu mu tax ngay wax ci moom safaan jàmbaar la li tax jàmbaar la mooy mun naa ne bu dee yoon wu yàqu woon sax sauvé na ci ay nit ba defar ko bu dee dëkk bu amul woon courant fexe na ba ñooña am courant man mi di wax ak yow sama dëkk ci nguuram la amee courant bëgg sa jàmbaar toog bu mu tax ngay sikkal jàmbaari jàmbur man 2012 ca ña doon topp Macky Sall ña doon topp ci moom di ko ñaanal ngir mu jël réew mi ci laa bokk barki Seydouna Mohamed mosuma koo feeñal waaye nag jàmbaar la na gën a yërëm askan wi rek gën a yërëm réew mi mu xool li askan wi bëgg mu defal leen ko bañ a topp bëgg-bëggam bañ a déglu waxu ñi koy naan ko yaa fi ne yaa moom réew mi yaa nangam déedéet réew mi kenn moomu ko kenn moomu ko ku fi yàlla teg bala nga warloog réew mi jeex ngir jëmmi sëñ Bamba demal ndànk nga jaar ca bunt bu mag ba génn ñu ñaanal la ci jàmm nga dem ci jàmm saa yoo fi bëggee teg tànk mu yomb la waaye ab njiitu réew war naa rus génn ci réew bëgg faa dugaat mu tëkku maa ngi koy ñaanal nag ndax jàmbaar la ku baax la yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla def 2024 keneen ki fiy toog incha allah bu ñëwee def lim raw lim fi def ndax nag def na fi dara waaye dañoo bëgg koo xam ne bu ñëwee def fi lu fi raw loolu lañ bëgg jeunesse bi dañoo war a liggéey gone yi dañoo war a liggéey yaa ngi dégg
location bi dañ koo war a wàññi dund gi daa war a wàññeeku ndox mi daa war a wàññi courant bi daa war a wàññeeku Sénégal naqari wut a jiite boo ko tënkee fii ma lay wax ku ci bëgg a toog na déglu lii may wax fexeel dund gi yomb nanuy lekk ba suur ñoom courant bi na normal ndox mi na normal yoon yi baax loolu lañ soxlañ ñoom buñ ko amee jeunesse bi liggéey loolu sëñ bi yaaram waaw yaaram loolu méttiwul nañ ci jaayante bismillah yaaram kon yéen a ko dégg noonu dafa mel ni liñ ñu jagleloon ci waxtu mujj na daal di antu waaye tamit boo bëggee jot borom tawfeex rek maa ngi di recevoir ay message ñu naan ma nan la ñuy jotee borom tawfeex américain da ngay daal di def 78 164 24 35 78 164 24 35 mën nga ko jot WhatsApp mën nga ko jot infoline appel direct pour nga mën a jot borom tawfeex mais tamit day jàpp soo ko wooyee rek nit ñi tamit dañuy bàyyi wante xel di comprendre ante soo ko wooyee rek jotoo ko da nga koy bàyyil message waxtaf après moom dana ko lire wala ay ndawam ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf danañ ko lire jottali ko sëñ bi borom tawfeex daal di ko mën a xam ndax ni mu ko waxee lekk bi ñuy commencé ne boo nekkee ci yittee jaam yi mënoo bu la nit bu la bëgg a gis-gis la ndax ñun lekk avant ñi am émission bi ci moom daw nañ ci gannaawam ba sonn ndax nekk gum nekk kilifa du xañ askan bi gum xañ askan bi boppam déedéet waaye dafa nekk ci yittee askan bi rek te yittee askan bee gën lépp kon yéen a ko gisandoo mi ngi nii toog di borom tawfeex ku ko doom laajte wala yéen ñi nga xam ne dañ leen doom nax naan la man la borom tawfeex te du borom tawfeex tey yéen a ci tegal seen bopp seen bët borom tawfeex jëxran mu ngi nii borom tawfeex xaqiqatan mi ngi nii ngeen jàkkaarloog 78 164 24 35 borom tawfeex lan ngay tàggatoo li may tàggatoo mooy maa ngi ñaan ci réew mi yàlla def ci jàmm biir réew ak biti réew di ñaanal 2023 bi nga xam ne ñu ngi ci war a dugg ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin waaye tamit di bàyyiloo xel ki nga xam ne moo ne ci bopp réew mi na yërëm askan wi bu baax a baax na leen gën a yërëm waaye yaaram na xam ne moo jiite réew mi te yaaram nag li ñu naan ku boot bukki xaj baw la kon maa ngi koy ñaan na gën a yërëm askan wi bu ko defee rek incha allah lépp dina taw féexe di ko ñaanal it yàlla defal ko jàmm moom ak njabootam gépp waaye tamit di ñaanal sama waa ji Seydina Ousmane Sonko yàlla sàmm ko yàlla aar ko waaye noonu lay ñaanalee tamit Cheikh Mahamadul Muntaxal Bachir xalifatul am li tariqatil muridiya maa ngi ñaan saa borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ji mu def ko ni mu ko bëggee maa ngi siyaare tamit waa site bi yépp di leen ñaanal yàlla na ngeen dem ba site yi ne ci réew mi yépp ngeen raw leen wax dëgg fa yàlla loolu lañ leen di ñaanal te am nañ ci yéene te yàlla na ko yàlla def kon maa ngi bëgge Sénégal gépp biir réew ak biti réew di wax ne daal képp koo xam ne am nga aajo bu la jaaxal rek maa ngi lay déglu boo ma woowee jotoo ma message ma WhatsApp appel bi nag dafa jafe pour nga woo ma jot ma moom day xaw a jafe ndax munoo di nekk ci yitte yi di bind ka def ay affaire ba pare tamit di wuy ay appel manta ne waaye saa yoo ma message WhatsApp gone yi dinañu ko gis bu nu ko gisee dinaa ko liir buñ ko liiree ci kàttanu yàlla fa ñu war a jaar ak yow danañ fa jaar ak yow ba li nga bëgg nga am ko yal na yàlla def jàmm barki Xaadimul Mustafa ci biir réew mi ak biti réew jërë ngeen jëf wasalaam. baax na jërë ngeen jëf comme ni ngeen ko gisee noonu tey jii ñi seet si woon kàngam seet si woon jàmbaar lool di borom tawfeex mu mel ni ñu ci bëri ñu ngi may envoyé message naan ma borom tawfeex dafa xaw a ànd ak xëtër waaye moomul boppam te li muy def du loo xam ne maanaam day tëble wax dañ koy waxloo na ko xoolal lii mu xool lii defal lii mu def lii waxal lii mu wax lii ba tax na 77 78 161 24 164 24 35 nga dégganteeg borom tawfeex waaw boo ko message WhatsApp dana la tontu kon jërë ngeen jëf mbokki Boss Média lii lañ leen andiloon tey seet si woon jàmbaar seet si woon kàngam di borom tawfeex jërë ngeen jëf